asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Koungheul News ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. Bis bi am na ñoo waajal weer yi yëpp ñetti fan yu baraxlu kon dugg nañ ci ak bismillah rahmaani rahim. ñoo ngi fii ci gaa yi nga xam ne ñoo wàccee kaamil bi ci kaamil lañ ko dooree ci teewaayu Sëriñ Mor Señaan mooy jiite njàngum kaamil bi teewaayu kilifa yi yëpp. teewaayu seen xadim saxna wànq di xasida yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem yam na xadimal Moustapha yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa. damaa jàpp waaw waañ bi de gis nga commencé nañ comme nuñ ko daan defee rek waaw si suñ bisu maam bi rek commencé rek gérer añ yi rek fas yéene rek mooy loolu daal añ yaa ngi nii waaw fekkee nañ ko waat ci ren ñu ngi ñaan bu déwénee ñu fekkee ko waat incha allah defee waat ko comme nuñ ko daan defee rek waaw noonu la rek lépp luñ ci liggéey rek suñ borom nangul ñu ko defee ñu ko comme nu gën a baaxee rek waaw am nañ yéene daal toggal lañ ceeb yu neex. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar te di leen baalu àq di leen baalu àq boo leen gisee nii ak taxawaay bi ñu ànd ak caméraman bi Serigne Moussa Seck tey mooy bisu màggalu ñetti fanu baraxlu yi fii ci Touba Koungheul bisu bi nag di bisu sëñ Modou Moussa waaye dañ ciy fàttali suñu jàmbaaru lislaam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ku ci mel ni suñu maam Malick Seck ak suñu baay Moustapha Seck ak soxna Fatou Touré ak njaboot gi yëpp rek leen fàttali ko ci bis bi. tey nag tombeek ñetti fan ci baraxlu ñu nekk fii ci waañ bi bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation waañ bi ñoo ngi nii doog a commencé taal bi fas yéene berne gan yi fi xam ne ñoo fi nekk ñii ñoo nekk ci wàllu reer bi ñoom ñoo nekk nii di muusal ndawalu reer bi ñoom loolu mooy seen liggéey waaye ñeent mbana yi ngeen gis ñu tegee moom mooy mbana yi nga xam ne moom lañ fas yéene jébbal taalibe ak mbokk jullit yi nga xam ne ñoo fi ñëw xanaa dañuy dagg foofu kàddu yi rek ba ci kanam incha allah. yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem yam na xadimal Moustapha yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko sa jukko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Amina tudd doon ndayam mbaa bu ami doonee ndayam Seexul Xaddim du waajuram te it du am ngor gi nga am gi jagle yow rek a ko am Amina too jur mos man la madame Seck dafa poussière la. waaw ñoo ngi ci waañ wi sëñ Moustapha ak ngelaw lu bëri li moom koy jigéen ñi moom macha allah ñu di sant di leen gërëm si taxawaay bi waaw ñu ngi ñaan dugg si màggal gi jàmm génn fekk alhamdulilah waaye nag ngelaw li moom bëri na lool sax waaye nag sant yàlla rek commencé nañ tegaale reer bi en même temps liggéey bi moom pasteefu na wax dëgg yàlla sant yàlla rek yal nañu yàlla may ñu yeggaleeg suñu yéene. waaw kon lii mooy baas bi nga xam ne mooy baasu ñetti fan yi moom la ñuy waaj a taxawal ni xale yi ñoom toll ci ndekki yi nii waaw ñoo toll ci ndekki yi nii toll ci baasu
ñetti fan yi toll ci lekk yi xale si baas bi. waaye mu wax ne itam ni ko sëriñ bi diglee woon bi bis bi jublu si ñu jéem ci suñ kéemtalaay kàttan muy lii nga xam ne ci lañ xëyoon ci suba ba léegi am ci ñoo xam ne sax ni ko sëriñ bi santaane woon ci liggéey bi ak lu jamono di xat-xat jéem nañ ci seen kéemtalaay kàttan muy bi weer yu xëyee communiqué yi daw rek ñu commencé di jàng yu jàng alquran di ko yéene liggéey bi loola xëy na bu ñu demee ba ca waxtu tàkkusaanu bu ñuy lim des na am ay kàddu ay tur yuñ ci génne donte sax yëpp du daj waaye ci waxtu yi daal sëriñ bi jàng nañ juróom-ñaari kaamil ci bi ñu tàmbaleeg léegi loolu nag bu xoolee mbooloo mi li nga xam ne pas-pas feeñ na ci waaye itam ahlul quran doo nga fi dajee ndax biñ fi toogeeg léegi ku ne xam ne tey bi mu xëyee dooree na ngelaw lu xiir ndax kenn koo ci gisul ku ne doo ko sax mënal woo téléphone da nga xam ne rek daa mënta ñëw lii fi ñëw sax ci mbooloo ñun ñëpp bett nañu ndax ngelaw na lool waxuma sax yitte yi waaye ngelaw gi mu xëy def rek ak nit ñi wéradi gi ci bare teewul sëñ bi nit ñi jànkuwante ñëw yëpp ñëw toog jàng juróom-ñaari ak kaamil yàlla nangu ko. Bachir wax na sant na bu baax a baax ndax bis bi dafay jege ba nga xam ne donte danañu sonal lool ci liggéey bi ndax ni mu koy faral di santaane rek bis bi ak fàttali tam ak sàmm lañ ciy def waaye ñoo yéen a ci yem wala ngeen ëppale ñu ci. moo tax lu ne daf koy daj ci ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp xale yi ngir mbir mi tasaaroo ba ñëpp yëg ko kon moom ku ko yëgut ci ñun la ñu ne dañu def suñu kéemtalaay kàttan nag waaye ku ko yëgut rek ci ñun la ñoo ngi ciy doglu ngànt ñëpp waaye sëriñ bi itam koo gisute nga xam ne ngànt la waaye foog naa ne fuñ daan dem fa sax yokk nañu ko te loolu feeñ na ci jotaay bi ndax biñ fi toogee léegi bu njàngee juróom-ñaari kaamil nga xam ne dajane nañ nag ahlul quran yàlla na yàlla nangu ko kon sëriñ bi wax ne yàlla na yàlla nangu lépp gis na taxawaay bu baax a baax xelam dool naa dal bu baax a baax mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jógee nañ ci gox yi fasante ko itam fu mel ni Ngujjeel ak gi dëkk yu sori yëpp nga xam ne liñ jànkuwante ci coono bi ñëwee mënoon nañoo dawal ba waxtu tàkkusaan waaye liggéey bii niñ koy santaanee ak ni ko sëriñ bi daal santaanee tax na kenn ku ci nekk boo ci barkeelu da ngay jàpp ne sax am na lu manqué ci liggéey bi moo tax dañuy ñëw rek def directement ci biir mbaan mi jàng sëñ Mor Kumba Samb ngi ne wutu fi Baye Saliou ak rakkam sëñ Kewa ak imaamu dëkk bi doomam ma nga ne sëñ Maodo Kee mooy doomam sëriñ bi moom it teew na ci jotaay bi ñëw ci ak imaam Bégué bu ñu ko tuddee ci imaam yi Koungheul yi mu yóbbu ñu ci des ñëpp ak imaam Abdou Ndaw bu ñu ko tuddee ci imaam yi ne ci biir Touba Koungheul ndax sëriñ bi dëkk bi léegi mu ngi bëgg bëri ay jàkka bu ñu ci tuddee sëñ imaam Abdou Ndaw mu di yóbbaale ñi ci des ñëpp ñi am jàkk yëpp ci biir dëkk bi ak ñeneen sëñ Mor Siñaan mii ak sëñ Moustapha Sall mii ak yeneen daara yi nga xam ne xëy na xàmmewuñ leen ñu ànd ñoom ñëw ak dong yu mag ak dong yu ndaw ñëpp ku ne xam ne tey bii bis biñ fiy xëy di ñëw ci soteel gi heure yalwaan la dem ci marché bi kii waaye ñoo teewul loolu yëpp dañ koo bàyyi ñëw ànd ak ñun liggéey bi loolu sëriñ bi gis na ko bu baax a baax ndax ci la nekk ci yëngu ci alquran ñi ci des it fii dëkkub taax la boo xam ne xëy na ñu ci bëree bëri dañuy xëy dem taabi waaye yooyu taxut sëriñ bi ñu bàyyi yëpp rek ñëw wuy si la loolu nag sëriñ bi gis na ko bu baax a baax sant na bu baax gërëm na bu baax loolu it doolee dalal xelam rek ci njaboot gi sëñ Mamadou Bassir mi mu fi bàyyi ndax it nag moom bu mënee toog fee ci Touba ne fi ci liggéey bi bàyyi fi Cheikh Mamadou Bassir bis bi ñëwee mbooloo mii mu soxla ñu mën a dajee ci waxtu gàtt day wane ne rek Cheikh Mamadou Bassir mi fi bàyyi tànqam lu dara nit ñi ñu ngi ko ñaanal suñu borom doole ko kàttanal moom tamit ak sëñ Touba ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp kon ñu yi ci des moom xam naa ne mais ba ci waxtu tàkkusaan wa ñu yeggale kàddu yi ci des wala xam nañ ko de waaw mu ngoog yooyu benn la ci waaw mu ngoog waaw département bi waxuma la fii biir Koungheul ku mel noonu bu wàccee barki démb tey ñu di ko ñaanal ñetti fan mbooloo ma fa teew demeewu noonu nga xam ne ngànt am na kon ñun bu ñu wootee fii tey mën a am juróom-ñaari kaam bi ñu xëy ak léegi wax dëgg yàlla sëriñ bi ñu amel nañ la njukkeel nag yàlla na yàlla fay leen kon ñu ànd déglu sëriñ bi mu njàng xat bi incha allah waaw wax naa ko buubi alayhim wala daalin amin bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilaykum wa unzila min qablikum bil akhirati ulaika ala hudan min rabbihim ulaika hum muflihun
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وراشقنا مولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلت أو ريز أو سكن أو تهجيل عند تلاوة أو كسل أو شرعة أو سيخ لسان أو وقوع بخير وقف أو إدغام بخير مدغم أو إسان بخير بيان أو مد أو تشديد أو همسة أو جسم أو إهراب بخير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحصب من كل ألهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواقفنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأحداء والقلب واللسان وهب لنا بالخير والشهادة والبشار والأمان ولا تختم لنا بالشر وسخاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نومة القبلة والكسلان أمنا عن أصحاب القبر ومن سؤال الملك منكر ونكير ومن أكل ديدان وبيض وجوهنا يوم البحث واحته رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسخر ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والصبور والفرقان أهدنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك الكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا في آيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بغناة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا خرينا وفي الخبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الراحمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بهناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضل القرآن وكفرنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة السلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل زمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالطاء توبة وبالثاء ثوابة وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دونا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين ثناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقة وبالدال ديان وبالتاء طهارة وبالصاء سفرة وبالعين هلما وبالخين خناء وبالفاء فلاح وبالخاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم موهسة وبالنون نورة وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرى وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه ونور ما تلاه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح جميع أصحابه ورضي الله عنهم
اللهم بلغ صواب ما قرأنا ونور ما تلنا إلى روي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح جميع أصحاب ربي العالمين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين إلى أرواح جميع الأنبياء وأماتنا وأساخنا وأصداقنا وأستاذنا ومشايخنا خاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من والأموات إن أجمعين اللهم إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمن والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين صلاة الفاتحة ولا جنة فاتحة مع صلاة فاتحة yàlla na yàlla nangol ke Sëñ Tuubaa amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin yaa amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin tabaaraka amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal aalamiin amiin tabaaraka amiin yaa rabbal aalamiin amiin tabaaraka kaana mas'uula kóllëre yàlla da koy laaj bu ëllëgee te ñun ak góor gi ñoo fi nekkoon nekk bu rafet ñu ànd ci lu mel nii lii ma taxoon ñu soppante bëggante kon lii bu ñu ci woo incha allahu nañ ko doon defee rek noonu rek lañ koy defee mboolem ku ñëw fii loolu moo la fi indi dëkkandoor ak kóllëre kon ñu ngi ñaan yal na yàlla yàggal kóllëre gi te barkeel ko bi ñaan bi yàlla bu seetaan am benn cër góor gi dëkk bi dafa bëggoon rek ñu àndee nii ci lislaam loolu moom loolu lay woote jigéen ñi ànd bennoo góor ñi ànd bennoo moom loolu la bëggoon kon dafa mel ni moom moo nekk nii kon ñu ñaan yàlla ko yàlla saxal ko te barkeel ko yàlla bu yàlla dugal ci xol yi benn seytaane ak benn kañaan yàlla ko dindi ci xol yi fóot ba xol yi ba mu set dina ci rëy dina ci réer dema ci liimaan ak lislaam ak taxawalaay yàlla ñu ko yàlla defal barke Quraanu Karim leen ci doon sànni asalaamaaleykum wa rahmatullah jiital gi ñuy jiital njàngum alxuraan mi lu jiitu bu weeru feeñee beneen bi des mooy xëy gi ñuy xëyee njàngum alxuraan bi ci pare mooy fi ñu toll nii yeew yi ñi nga xam ne xëy na am na yittee leen tënk waaye sëriñ bi moom lu ko gën a rek moo ñu yendu fii ci mbaar mi ak ci néeg bi saafuwante waxtaan ndax am na ci bokk yu gëj a gisee waaye bu ca waxtu tàkkusaan bi itam xëy na ko am ngant ba dem ci itam waxtu woowu itam waxtu am solo ci liggéey bi la depuis sëriñ bi door ko ba léegi waaye ba asamaaw di set daal suba ci bis bi la bokk defee kon day wax ne rek mënees naa yëkkati jotaay bi ci waxtu wi ku am yitte yoo xam ne xëy na mën na ko dox yi da ñëwaat ndax ay xéewal fii ñu fàggu ngir siise yi ak mbayeen bi yooyu itam wax dëgg yàlla sonn nañ ci te yéen doo nga tax ko defee ku amul benn ngant moom ngelaw na nag tey fii neex naa làqatoo dafa ngelaw lool moom waaw bu ko defee daal ku amul ngant dëgg rek suñu làqatukaay la bu ko defee lépp dana la fi fekk ba waxtu tàkkusaan bi ñu ànd julli juróom yëpp ci jàkka ji ak sëriñ bi waxtu tàkkusaan bi ñu ànd ko asmaaw set ku xam ne itam am na yitte yu mu war a dox itam ci dund gi la bokk faaw ñu dugal ko ci rek incha allah waaw muy fàttali daal waxtu tàkkusaan incha allah ñu dajee ci base bi def ko nañ ko daan defee rek def jàng yeneen xat mi ci yiñ ci daan teg muy taysiir bi ak waxtaan yi nga xam ne sëriñ bi daal na ko jaarale ci diggante moom waa dëkk bi ak diggante moom mbokk yi ak diggante xarit yi ak yeneen yi ci topp yëpp loolu ci waxtu tàkkusaan dara du ci soppeeku incha allah asalaamaaleykum wa barakaatu. baati na xasaay yàlla na dal ci seen kaw njàng mi neex na lool te am na pasteef kon foofu ngeen ko teg foofu rek la te dalal ngeen seen xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen kanam kon su ko defee ni nga xam ne noonu lañ ubbee rek dañuy jot Serigne Khadim Samb kàddu gi mu am kàddu yi mu yëkkati su ko defee ñu woy kon si Khadim bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا البداء سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoor yi ginnaaw bu ñu santee yàlla subhanahu wa taala julli ci sangi sayidina muhammad jaajëfal seexuna ahmadul xadim ñu ngi leen di nuyu islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaan ci barkeeb bis bu tedd bii di benn ci bis yi sunu barkeel muy ñetti fan ci aw baraxlu ak jëf yi nga xam ne def nañ ko ci jiital ko ci liggéey bi waaye dooree ko itam bi nu xëyee muy jàng alquran yendu fe barke bernde sunu kemtalaay kàttan ba waxtu wi ñu dajale fi ay mbokki jullit ay mbokki dëkkandoor yu jóge ci gox yi fasantikoo yooyu benn boo ci ber rek suñu borom daf caa digee aw yu wu bare muy bis bi nga xam ne moom lañ tànn te ñu tànnal nu ko ci kaw ndigal di ci fàttaliku jàmbaar ju mag muy Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne kilifa gu marqué woon jamonoom ndax bokk na ci yu ko way juróom dénkoon wala bi nga xam ne liggéey bu mag bu sell bii nga xam ne moom la wutoon way juróom yi di waaj ñëw ci loxoom wax nañ ne tukki bu ndaw boobu mu tukki woon keroog bi sëriñ bi wàccee dafa am lu wax ak moom lu ñuy wax haatif wax ko ne sëriñ Moudou Moustapha bis ni tey amatoo kilifa ci kaw suuf nga xam ne kenn doo nga moo doon kilifaam te yooyu jamono moom sëriñ bi ku mel noonu tedd ci côté yëpp waaye daf daa wax ne jubama doy daana waxee ne Serigne Touba jur gi ma juró bu doon am naa cat damay wax ne sama cat man sëñ Moudou Moussa mooy li ma sant Mbàkke ndax am na lu muy bëgg liggéey wéy juróoma yenn saa yi sant Mbàkke gi tax doo ngay jaar digga ma moom mu daan wax ne teewut nag lu muy sant Mbàkke Serigne Touba jur ko xamoon na li ci liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba daan na wax ne bu ngeen xamoon li nekk ci liggéeyal ma sama jëmm ji man Ahmadou su mënoon a xar ñaar dinaa ko xar ñaar jenn ji di liggéeyal jenn Serigne Moudou Moussa xamoon na loolu li ko Serigne Touba doon jur mu wutu woon ko teewul liggéeyal la ko ni ko ku bëgg lu baax di wutee ci kër gu xam ne am na lu baax wax na ne lépp lu ko nit di defal naa ko addi ju ne jox naa ko fas wu ne jox naa ko néeg bu ne defaral naa ko bindal naa ko ñeent fukki kaamil ak nangam kenn dàquma bind te yooyu jamono loolu moo xew loolu ci dunduk sëriñ bi la woon waaye loolu lu muy rëy bi ko sëriñ bi wanee ginnaaw lam ca gën a rëy ndax sëriñ bi bokk na ci ay mébétam yi nga xam ne daf ko ñaanoon suñu borom ba mu nangu ko mu des jëfi gi mooy jumaa ji mu waxoon ko ne sëñ Muudu jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm mu jaraloon ko lu ne nga xam ne xeetu gàllankoor bu nekk gàllankoor nañ ko sëñ Muudu Moussa ngir jumaa ji bañ a taxaw
waaye moom it pexe yu ne mu def ko ngir jumaa ji taxaw maxtuma mii nga xam ne miin nañ ko ci colu murid léegi sëñ Modou bokk na ci ñi ko indi ci yoonu murid te moo ne maxtuma doonul ab tumloo boo xam ne dafa tëju noonu mel ni lege déedéet day tijjee koo ko tëju am ab poos ci biir sëñ Modou Moussa ndigalee ko sëñ Touba bàyyee woon moom la bindoon ci këyit di ko def ci maxtuma mi waxtu wu nekk mu daa ko génne di ko jàngat dem ba su jàkkaarloog maxtuma mi rek xëy na yar ci ndigali sëñ Touba yi loolu yóbbu woon na ko bi ko sëriñ bi wanee ginnaaw ba bi muy wuy ji li mu fi neew bari fekkee nelaw ndax wax nañ ne tawat si ko yóbbu sax biñ ko seetee dañ ne ko fekkee am na lu la dal de ñàkk a nelaw ci la bokk loolu de niru la dëgg ndax bi ma sëriñ bi wanee ginnaaw de su dee def naa ko fi lu bariwul mag ñam toogaloon di wax loolu am ko ca yéemu ci loolu sëñ Modou duy kaasu ndox ba mu fees del mu ne ko ñabb mu téye ko nga xam ne buñ la joxee pot bu fees boo bañee mu tuuru raf doo ko def mu ne ko ndax lii ma la jox nii boo bañoon mu tuuru nooy def mu ne ko raf sax mbàkk bi ma ko def mu ne ko li ma sëñ Tuubaa jox li ma bàyyee nii moo gën a fees kaas bii kon yooyu tax na mu sonn ci ba nga xam ne bi muy walee ginnaaw nag li wolof naan ginnaawam bandang ku màgg ku sell kooku ci gàttal moo wane woon ginnaaw ci bis bii ñu di ko ci ñaanal loolu benn la ca ak jàmbaareem ji nga xam ne mooy Serigne Malick Seck mi nga xam ne bokk na ci kilifa yi nga xam ne ndigal loolu ñu ko njëkk a wéel ci réew mi ci la bokk mu fonkoon ko lool it nag ndax xam ne ci nekk ba ca jëwri jëm di Cheikh Moustapha kon ci tënk loolu mooy sababu bisu ñetti fanu baraam bis bi nag ñun amul lu dul moom tax na su jublusee man mi nga xam ne maa nekk ci boppu organisation bi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu organisation bi ci ndigalul sëriñ bi ci njiital jëwriñ ji Cheikh Mamadou Bassir ci njiital Cheikh Mamadou Bassir dañuy sonn lool ci nu bis bu wisaaroo ngir fonk bu ko kilifa yu fonkoon battale leen fonk ko ni ñu doon ne ci seen way jur yi jom jaag ngor ga mu doon ne ko ci Cheikh Mamadou Moustapha jom jaag ngor ga noonu lañ continuer di weg bis ba nga xam ne fu kuñ xam nekk ak kuñ xamul seen kóllëre ñoom ñi ak kóllëre sëriñ bi ba ca baawoon dañuy bëgg ñu fàttali la bis bi ngir bokk ak ñoom moo tax sëriñ bi ñëpp teew nañ ni nga ko santaane woon lott nañ ci jéem nañ ci suñ képp lay kàttan waaye sëriñ bi ñu seere la ñi fi ñëw ci mbooloo mi kenn koo ko wax rek tëbal juróom ñoo xam ne dañ koo dégg te kóllëre googu ñu wax léegi tax li ëpp ci li ngeen di santaane ci bis bi ngeen di ñu ko sàmmloo moo leen fi indi bari na lool
ba ci waa daayira yii nga xam ne tey dañoo jël seen bisub jokkoo sëñ Maas nekk ci bopp bi léegi biñ commencé ñëw laa soog a xam ne seen daayira yi fii la wala jokkoo bi sax fii la loolu sëriñ bi biñ koy def sax tàgguwuñ ñu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen am na ci ñoo xam ne bi ma demee seen kër fekk ma leen benn ci ñooñu Seydi Abdin Kunta mii waaye leer na ma ne même bu fekkee ne ñama ko bàttale waxuñ ko su xëyee dégg rajo bi tey ndax dama ko fekk mu toog tukki bu sori waaye leer na man mu ngi doon bàyyi xel bis kon li mu mën a waat mooy bi ko njaboot bi waxee tey ak buñ ko wax yëpp benn mu ngi doon xool weer yi ba feeñ na wala bi ñu xëyee takk rajo yi mu laaj ñu ne ñetti fan baraxlu bu ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sa bokki bopp yi sëriñ bi nañ ko daan defee teew li day sut lim waa daay ni yëpp teew nañ sëñ Maas tund yi itam sëñ Abdou si yegg si na léegi ànd ak waa Daaru la sëñ Mademba Sall waa bi dina taay ni nga ko santaaneewul sëriñ bi kenn du koo ci dem ku ne boo ne ñab loxo ni kër Baay Maalik rek mun a ñetti fanu barax li ñaan nag sëriñ bi comme lii am nii ñuy yegg si bis bi te weesu balaa kàddu gee daj dëggal rek ngay def waaw rek ngay wax tàllal ñu ñaanal waa kër Baay Ablaay Kan ñu ngi wéyale kóllëre gi sëriñ bi ba léegi waa nguy jéer yi xam naa su ma duggee ci lim danaa jóg moo tax daayira yi tudd ma kenn waaye su ma limee ci soxna yi fi teew waa daayira Maam Jaara ak waa Touba Koungheul ñu yóbbaale soxna yi ci des ñëpp teew de boo amee ñenn ñoo xam ne teewuñ sëriñ bi ngant dëgg lay doon ndax sa jëwriñ ji nag sëriñ bi kenn ñemu wuta wuti bisam bii tamoo ngant nag ndax leblewut loolu nag kon kàddu gi dañ koy jox sëriñ Mor Kumba Sàmb ndax bu a fekkee ne am nañ seetlu am na ku manqué ci gis bi ci jataay muy sëriñ Saalihu Sàmb am lu gane ci yaram wi muy tawat ju xam ne tane na bu baax a baax a baax a baax Baye Mor wax na ma ne nañ wax ne tay na mu baax a baax néew doole gee ci nekk rek waaye tane ne bu baax a baax a baax a baax kon sëñ Mor yow la ñuy jox kàddu gi arab dañuy wax ne xayru kalaami maa xalla wa dal la moom mu doon ci ñaari baat lay doon incha allah mu ubbil ñu kàddu gi noonu lañ ko daan defee incha allah. daa mel da nga jóg taxaw de xeeti daa mel da nga jóg taxaw de xeeti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي وصحبه وسورة من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbooloo mi fi teew ci góor yi jigéen mag ak ndaw maa ngi leen nuyu ci turu Serigne Saliou Samb ndax bi ma ko jiilee waxee dama ne ko jéggal leen ma man dama toppoon ci kawam rek mosuma doon ak waxkat mosuma doon ak jàngkat ak xawkat rek laa ne ko ci gannaawam mosuma nangoo yëngatu kon su mbooloo mi ñëwee ngeen bëgg maa wax loo bokk ak nit ne bàyyi bokk fanaan ci néeg la rek du basi la kenn ku ne am fu maaw xam ngeen ne saa yu la yàlla defoon ci moom deful ko ci noonu ci rakkam wala ci doomam kon nag man suma wax lii ma ci xam mënu ma ko nettali waaye bëri na la ma ci fekkee ndax suma mag si ñuy boppam ba mu fi dara toog yàgg na waaye heure bu mu demoon mu ma jiital yaakaar naa bis bi fi ma sa ñëw te nekkuma ci gannaawam amul man suma wax ci bàyyi may rek lay jëm ak ñu àndatoon liggéey bi ba nit ñëpp man ca jariñu man foofu lay waxee ndax lëg bu lekkee soo na ko nga demee cooy kon ñun suñ cooy ci bàyyi maa li sekk ci maamoranto mii la nalee mënu fi indi nun boobu xamul njàngam xasida ku nekk kenn ku ne fay biiru fa rek da jàng mu indi ñu ci bàyyi maa li ci gàttal tey ay daayira wala jàngatu xasida bàyyi maa li sekk ñi ci yàlla moo ko fi samp fii ci Daaru Xudoos liggéey bàyyi maa li bi moom ci Daaru Xudoos rek dafa doy sëkk
dafa doy sëpp waaye Baye maa ngi dafa roy kenn la may waa Daaru Xudus mooy royu Baye Malick moo tax ngàngam bi yaa ndax boo demee fekk ci nguy jëri njaarim googu rek doo na ci liggéey ma jëlale fii mu nekkoon ci biir dëkk bi di la jëlal ab liggéey andi ko fii ci Touba Koungheul moo tax liggéey lu baax rek moo am njëriñ kon Baye Malick ab xorom dong la ko yàlla fay dafa yaatoon kanamam dafa yaawoon xatul bëtam ma ta seet kenn loo xam ne lii la ak taalibe ak ab lislaam dong ndax dafa demoon ba doomi boppam yi am ak rakkam yi doomi jàmbur yi ñoo ko gënal loolu moo tax liggéey bi fii ci Saalum mu yaatu fi waaye nag man dafa am lu may fàttaliku ndax sëñ Mor mii ci gannaaw li mu am na am fu mu ko santee kon foofu la liggéey bi tàmbalee Baye Malick lii kii bi yaatu bu nu fàtte ne yaay fàtte tuure xamutoon kaala moom ci ndigg tekk ci ndigg laa moom moo tax sangu bëccëg ci li ma xam ci moom mbooloo ma ko dalee ci njaarim ba ci Daaru Xudoos ba ci fi mu toll nii wax dëgg yàlla Baye Malick jàmbar la lool waaye bu nu xamee yaatal mu yar ñu ci ñi taxaw ci yaa fàtte tuure la dafa bootoon ñëpp tawul kenn ci ndox kenn du fi ñëw ma xiif du bodd kenn kon loolu moo ko liggéeyal boppam bañ ay doomam lii fekk leen ci ay doom yi jigéen ak doom yi góor lii fekk leen ci ay sëtam ñëw Baye Malick nag fi mu jaar yëpp wax dëgg yàlla mën na ma ko fekk waaye sant nañ bu baax mu jëwee leen pousse bi mu réer dafa liggéey ba noppi ngeen daañu xañ bi nag bu leen ci tiitaru Baye Malick daawul liggéey ba geesu na ñu ngi ma xool wala ñu ngi may naw bu leen ko def de bu leen def ba mu yàgg ngeen naaw seen bopp bu ngeen ko defee rek mu yàqu su ko defoon li ñu am nii duñ ko am kon daanaka foofu laa yemale sama kàddu mënu maa wax moo tax dañ ma wax ne Saliou ma taxaw rek ngir Saliou waaye la ma ci xam yëpp bëri na waaye foofu laa ci mën a yem ci wàllu njàngam xasida mi danaa fi laal ñi fi fekkoon mooy Baye Cheikh Dieng Serigne Baba Gueye Baye Cheikh Ndiaye ñoo nañ fekkoon fii ñu yëgu ci xasida yi kon ma sëñ Bass foofu laay émale sama kàddu maa ngi leen di gërëm di leen sant Saliou xolam sant na ndaay bu tàkkee gisoo baaxaal xam nga lu ko ngëpp dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko li woon ci gannaaw mu dellusi ci baaxam yàlla yonte barke bon ba fii yaakaar naa fii ñaan mu nangu jërë ngeen jëf maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum jërëjëf ki doon wax noonu moo Serigne Saliou Samb ñoo bokk ndey ak baay ak yeneen rakam ak doomi boppam yëpp ñëw nañ ci bis bi kon sëñ bi dafa wax ne ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ci jotaay bi itam ñu ngi ko bokk ak kilifay département bi yëpp mën nañ ne ndax yéen a ngi gis sëriñ bi ci wetam noonu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Modou Rokhaya ku ko miin ko njaboot gi sëriñ bi toogaayu tayam bi ak ñëwab tayam bi duguleen ngëjut fii daaw ci ñetti fanu barax la bërki démb boo njaay la fi jógee te ginnaaw suba it ñu ngi ko fi séntu ku noote kër gi la sëriñ bi waa kër Aliou Lobe itam sëriñ bi ndax jotaay bi wax dëgg yàlla sëñ Maas mbokki taalibe yi wuyu si nañ sëñ Mamadou Bassir nag wax dëgg yàlla sant nañ bu baax gërëm nañ ci kon sëñ Maas mi yor kàddu kuréel gi bisimilah. salaamaaleykum mbooloo bi soxna na fi sekk ci bunt bi ak fi nga féetee sàkkul ci ñoom ñi déglu ndax kat wax ji ju déglu ko mooy njëriñ bi ku déglu yàlla na sëñ Touba faj sa aajo ku dégluwut nag moom xaw ma ci yow pexe jërëjëf suñu xarit
daa mel ni waxtu bi dafa jege te bis bi am luñ ci baaxoon daan def kon dañ ciy barkeelu rek buñ ci barkeeloo ba pare kàddu yi moom ak cant rek la kon ñu ndax looy def fekk sali ala Muhammad بما يجيب غديا وقد لأرضيا إذا صلى لذلك رمي معك يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كسينا إلى بالمنتقى مكرم سبما بك سألت مالك كانوا ينور سالك وسجي شابنا شكيا بما جل ومقام سبما وأن يخد للنبي بأبد المنصب سلامي مخرب بلندها ومقام يمك وأن يخد للنبي بأبد المنصب سلامي مخرب بلندها ومقام mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu baax na leen incha allah di jéggalu bu baax Basir Cheikh Mamadou Basir ñun ñi ñoo ko war a sant bu baax ndax xam nañ fi mu toll waaye des koy sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam yokk wér ci doole Cheikhul Khadim Cheikh Mamadou Basir ba ñu yàlla boole yàgg na lool defe naa ni boori ay 72 73 lay doon ñuy bokk di jàng xasida comme nii boobu ñoo nekk ci école arabe bi defe naa ni daayira xale yi ñun ñii ñoo ko yoroon maag Cheikh Mamadou Basir
yàlla boole na boobu ba léegi ne mosu cee ñaawal leen lépp fu mu toll da koy rafetal dañoo dem ba suñuy bokk sax dañuy jaawale maag moom ndax léeg-léeg mu teew léeg-léeg ma teew fenn ñu ne ma borom dëkk te xam nga ne man waxuma la dëkk sax waaye amu ñaari kër yu mag kon bu ñuy jaawalee loolu rek jar doy na sant man maa ngi ciy sant bu wér bu ma toogee man mu xeebu mii bañ may jaawale jëmm ji kon loolu dama ciy sant bu baax a baax di leen di xamal ni wax dëgg yàlla ñun ñëpp nañ ko ñaanal yàlla guddal fanam yokku wéram li tax Sëñ Mor Anta mën a toog fee ci Touba ndax kat jamono ju nekk gis ngeen koo xam ne bu fi waajuram làqoo fu mu mënta nekk daañu ko jëlee indi ko tëj waaye loolu daay ñu ngi leen di sant baax di leen di gërëm di leen di ñaanal bu baax a baax yàlla nañu yàlla defal jàmm jokkoo bi di ñëw kon xam naa dañ koy jàllale rek waa Sifaat Sulóori ba léegi ñoom ñoo ko waaye xam naa ni incha allah dana jege koor bi waaw ginnaaw koor bi kon baax na kon Sifaat Sulóori kon ngeen bàyyi ko noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di tuub te jégalu ndax dañ fee waroon a xëy yendu fi waaye dañoo xëyoon dem Tamba léegi lañu doog a egsi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala dañ Ayuba Guèye jàng na nam ko daa defee yàlla na ko yàgg def benn kaamil sëñ daal Ibou Seck moom itam jàng benn kaamil daayira sëñ Mor Siñaan bii nekk ci koñ bi jàng fukki kaamil tey ci suba gi bi ñu xëyee ñi newoon ci baar bi jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil ak ñeent fukki yaasin ak benn loolu jàng nañ ko ñeenti yoon yaakaar naa sëñ Mor Siñaan ñetti yoon day def 41 kon multiplié par 3 totalel ma loolu balaa ma pare yaasin yi 41 jàng nañ ko ñetti yoon 123 Sëriñ Abdou Ahad Si jàng na benn kaamil ànd ak délégation bu am solo suñu Baye Mour Moussa Diop mi gunge ko ak waa daayira bi dopp soppee Baye Sëriñ yi daayira yi Sëriñ Mor Anta Seck Touba jàng fukki kaamil ak juróom daayira Muqaddimatul Xidma Sëriñ bi ñu la doon waxee Sëriñ Saliou léegi jàng na ñaari kaamil bokkee ko ci liggéey bi Alaaji Moustapha Dieng Medina Taïru jàng na moom daaraam sëriñ bi fukki kaamil ak ñaar kon waxtu wii ñu toll am nañ ñeent fukki kaamil ak juróom-ñett te am na yu ñëwagul am na yàlla bokk nangu yëpp ñu njëkkanteeg waxtu wi jox waa Medina Taïru yooyu nga xam ne liggéey bu am solo la ñuy def ci bis bi dañ dem a sàll na ci bopp délégation bi ak ñu ko àddal ku fi jël kàddu ci ñoom ci turu Medina Taïru xam naa ñii di caméra nag dañuy bëgg ndax ñu ko jamono kiyee lii fi ne ñu ngi koy tasaare ci àdduna bi yëpp rek dañuy bëgg kii wax mu Moussa jëlal waaw waaw kon sëñ Moustapha Sarr doomu Imam Sarr wax dëgg yàlla sëriñ bi moom itam mooy juróom yi fi at yi toll teewul ñu ngi tam liggéey bi ba léegi démb rek bi ma demee maa ngi fekk sëñ Moustapha dem jàkka ja ñu nuy wante waaye war naa sax xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال الحمد لله على نعمة الإسلام والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi fi daje ñu ngi leen di nuyu ci turu xalifa Madina Taïru di Alaaji Mouhamad Hafsatu Sall mu jox ko Serigne Mademba mi nga xam ni moo nekk ci boppu délégation bi
mu ne nañ ko jottalil kàddu gi loolu moo waral ñu fi jël kàddu ñi ngi wax ni ñi ngi teew ci fii ci ñetti fan yu baraxlu wi ànd ko ak yéen ci nañ ko daan àndee lu jiitu suñu juddu ñun fekk nañ suñu kilifa yi daan ko ànd ak Baye Malick Seck di booba léegi nag tabaarakallaahu dara wàññeeku si kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ndax loolu kóllëre la ku ko mën a matal ku nekk yàlla moo la si dimbale moo tax nga mën koy matal te kóllëre nekk loo xam ne lu am solo la ba alxuraan ne wa awfu bil aadi inna al aada kaana mas'uula beneen matal kóllëre ndax sunu maam Tayru di bàyyi sëñ Mademba mii toog ndax bis bi ñëw na ci jamono waxtu wu nekk ñëw na nawet ñëw na noor loolu le cooram ceebit ak góor gi lu mos a xat tooyeewut ko lëndëmeewut ko naajeewut ko ba bis bi du si teew si ak participer kaamil yi nga xam ne moom seen participer kon loolu ba léegi moom la ñuy wéer kàddu gii ñu yox ñu ngi koy yoxee ci kàddu Mademba waaye ci ndigal ak xalifa kon nee na ñëw leen teew si bis bi ànd ko ak yéen di leen ndokkeele bu baax a baax a baax di ñaan yàlla nañ fi yàggal teew nañ fi daaw teew fi ren yàlla nañ fi teew déwén ak déwénaat ak déwénaat di barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan lépp loo xam ne jàng nañ ko ci kaamil ak zikar ak i xasida yàlla na ko suñu borom nangu te tasaare ko ci jullit yëpp barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jégalu bu baax a baax comme ni ngeen ko waxee waxtu bi daf ñuy bett ñu gàttal kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi jërëjëf. Touba Koungheul la dëkk waaw bu njëkk dañ daan dem ay sanc di dem ci kër député léegi waa sanc ñooy ñëw ñun léegi ñëw moom député bi léegi moom ku soxla député da ngay ñëw Touba Koungheul sëñ bi suñ député baa ngi nii El Hadj Guèye lu jiitu muy yor député gi itam moo yoroon comité santé bu Touba Koungheul bii yor ko yor rafet boo xam ne kon ñu njëkkante waxtu wi jox sëriñ Abdou Lahad Sy wax ci turu sëriñ Cheikh Lay bi nga xam ne mooy représentant général bi mu jottali kàddu yi Alaaji Cheikh Lay. nee na mu dem rek jox ko mu ne nga jox. est-ce que dana yegg bu journaliste bi dana jot. dana baax waaw bu yeggsee rek baax na baax. ñu ngi leen di nuyu leen ziar di jël ci nuyu ziar bi Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ci nekkal Serigne Touba Cheikhoul Khadim bi jotaay bi di nuyu Serigne Abib Kounta mi nga xam ne li leen war lépp ci seen diggante ak mbokk taal bi ñu ngi koy dox képp ku ci xewle ñoom dañuy dagg seen yitte yëpp ñëw ni ko suñu xaalis Samb waxee léegi bu ñu leen fayoon seen borde fii penc bi gën doy fay ndax suñu Basiru mi ku am njëkk la tey doomu aadama yi lay dox guddi ak bëccëg suñu xaalis ñu tamit noonu te bëri na ñu teew fii ñoo xam ne amul nañ jaaxale ci mbir suñu Basiru mi dox ko moom àgg kon loolu ñu seere la ko bu baax di am mbégte lool ci njabootu Baye Malick Seck gi amul ci kenn ku ñuy yab suñu Mor Anta mii xalifa am nekk fii ci Touba ay kilifa la fa nekkal mag waaye teg nañ fu kawe jox nañ ko wàccuwaay Koungheul kenn yabu leen kenn mosu leen gis ñu nekk si lu ngor nekk kon loolu ñu ngi la koy seereel yow la suñu seex la bëggoon naa ñëw waaye ñu ngant yi moo ko def bu defee kon ñu ànd ak daayira soppee Baye service yi ak waa daaru yëpp ci taalibe yi ci ëpp ñu ànd ak ñoom ñëw ànd ak Baye Modou Diop ñu ñëw teewal fi waa daaru yëpp Baye Mor moo fa nekk ak Baye Bachir nga xam ne mooy chef village bi te yàlla defoon fan yi mu xawoon nekk ci ay yaram xaw fi daan waaye ñu ngi leen di seeral ne sant nag bu baax ñu gis ne mu nga ci kër gi ñaan yi agsi na ñu ngi nuyu député Alaaji Guèye ñi nga xam ne moom tamit suñu poste santé bii di Touba Koungheul mooy yoroon kilifa gi yoroon ko yoron bu rafet ba yàlla def lii dab ko ñu ñaan muy njiglaayam ak Ndeye Awa Dieng nga xam ne moom la ko seqal nii madame Ndiaye nga xam ne moom tamit mooy suñu docteur
weer bu dee bu nekk mu ñëw daaru faj jigéen ñi fa nekk te waroon ñëw Koungheul mu dagg ay yitteem ñëw fekk si leen daaru loolu tamit ñu ngi leen koy seeral bu baax di ko seeral député bi di ko ñaan bu ko defee santé bi ci Koungheul ñu gën ñu ci taxawal bu baax a baax loolu waxuñu ko waaye ñoo xale ndax santé lu am solo la ci doomu aadama ndax nit bu wér du tal dara tora jaamu yàlla tora liggéey kon nag lépp luy sokkali wér-gi-yaram bi ci département bi ñu ngi sàkku ngeen jàppale waan ci bu baax njiital docteur Niang nga xam ne mooy kilifa yi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm muy kenn la ci suñu Bachir waaye na da boo yëgut wala am ngant loolu kon man nga bindoon benn baat benn fooy benn baat rek ci benn fooy ne ko jaadu na wala di xool lan moo jaadu bi Sëñ Tuubaa xoolee nga xam ne li jaadu mooy jooy góor yàlla yi fi nekkoon di ay sang suuf daan leen ñu ngi ci biir moom bokk na seen jikko yi Sëñ Tuubaa doon leen waxal kaanu sall arxasiraza xalakin xamasiran li ihyaay du junnaati suñ demee ba guddi lëndëm rek dañuy jóg jaamu seen borom bokk te ñun ñi nga xam ne su guddi jotee rek li gën a yittoo mooy gaaw mi ñu jot ñu ne suñu portable fajar ñoom su lëndëmee rek tàmbal nañ dundal guddi ba ma futa bi sikk lay xaalis fanoo fi lay baax bi mun naa jaati dañoo jaayoon ay caaxaan ak neen jëndee ko tudd seen borom fàttaliku seen borom bokk na ci yamuy wax seen jikko yooyu wulaay nga xam laa yashqa jalisum istaksi bunal muridina saadaati wax ne xadiisum zikru moo ni naafiñ sax la zikru hindi walum naa fil maqalaati suñ demee bëgg a waxtaan yàlla la ñuy waxtaanee waaye ñu waxtaane leen loolu moo tax nag laa yashqa jalisum istaksi muridina saadaati ku toog ak ñoom doo texee dañ daan fàggul murid ak texe fàggul nit texe mooy wax ko lu koy dégg ak na alaaka loolu mu nekkoon seen jikko bokk na seen jikko yooyu mina tawakkul an fan wa amalin atay wax sayn di shahadaati suñ mosaan a dégg mbir wax wala jëf balañ caa dugg rek dañ ko seetantal bu baax a baax a baax balaa ñu wax dara wala balaa ñu jëf dara dañ seetantal jëf jooju ba xam lu muy jur ëllëgee la ci gën a yitteel nag mooy yaroon an suñ duna war abadan waa am dam yi ko bi ijaabaati ñoom dañoo fàtte woon seen bopp dañoo jàppoon ne ñoo gën a yées ci doomu aadama yi safaan bi muy ñun su ci ne jàpp nga moo gën sa morom waaye ñoom da seen jikko mooy dañuy jàpp ñoo gën a yées ñëpp waa nu af saxul fu saax ko lii jàpp ne ñoo gën a kàccoor ñëpp te ñoo gën a baax ñëpp jikko yu rafet yu baax yooyu nag dafa jaadu ñu di ko fàttali di ko delloo bis yu mel nii rawatina bi suñu Modou Moustapha bi nga xam ne ñu dugal ci bisu suñu Malick Seck suñu waajur suñu Moustapha Seck ak njaboot yëpp kon ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di wax suñu Bassirou ñu ngi leen ndokkeelaat ci bis bu baax di ñaan suñu Fallou mais nga xam ne moo nekk ci tool yi di liggéey muy jàll indi ko ci jàmm fa mu nekk yàlla defal ko fa jàmm heure bii daaw ñoo fi nekkoon ak moom waaye ren yàlla def mu nekk bitim réew kon ñu fasaale ko bis bi ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp jéggi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Abdoul Ahad ci kàddu sëriñ Cheikh lay représentant xaritam doomu ndeyam ndeyam di léegi mu ngi ci jotaay bi nga xam ne wuute gi rek moo tax kon ñu wax waxtu timis bi daa jot ñu أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
la